maschili. Adam Fusene Dallet. Assalamu alaikum bokk julli di assalamu alaikum bokk talibé yi takku sanu sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam biñu amal 14 décembre 2019 ci padoa bindeuse serigne ahmed ndjay sambu ñu ci wo mbolem kep ko xamni julli nga rek te yu baatu la ilaha illallah sayidina muhammad rasulullah ci takku sanu bobu ñu amal fofu ci padoa bindeuse a partir de 17h kon ñu ci wo ñep gëre ngeen def ko sopp seydil haji malik defal ni mamodo rek kamal li yirwa amadou bari sen mamodo rek kamal li haji malik rek kamal li yirwa kaber mamodo rek kamal li ko def ni yalla rek ci sekere mom rek kamal li